am na dossier yoo xam ni maa ci teg sama conco nit ñu war ko arrêté da ngay bàyyi. dossier boo xam ni jàpp nga ni boo tëjee boroom coow am. da ngay bàyyi rek ñu arrêté koo xam boo ko arrêté réew mi tàkk. wala koo xam ne boo ko jàppee coow am. ku war a décider loolu. procureur day laaj ministre bi lan la ñuy def. ah mbir mi de ministre bi ku muy woo. te mën naa am dossier yooyu ñun xamuñu ñan la. parce que tudd nu seenu tur am na ci xëy na ñoo xam ne tudd nañ seeni tur. président de waroon nañ foog nañ ne procureur bi nee na kii war nañ ko jàpp. am ñoo xam ne tudd nu seeni tur xëy na. bu fekkee ne moom xam na ne kii buñ ko jàppee ay nit dinañ ci dee est-ce que dina ko bàyyi. xamuñu dossier yam teg cooncoom xamuñu ñan la. xëy na dina am beneen yoon bu muy jaar bi téye kooku wala. waaye kii Ousmane Sonko mii lii muy dund nit ñi dañ koo yëg gis ko di ko dund. damay joxe exemple rek. comme kee mu toj cooncoom amagul benn problème. da ngay bàyyi rek ñu arrêté koo xam boo ko arrêté réew mi tàkk. bañ problème a tax mu teg ca cooncaam sàkkaan na kii nga xam ne kii mi ngi koy dund kii war a gën a mat a teg coonco